pour la civilisation qui est un peu défectueuse, je pense qu'on a besoin de 2 voitures devant. Le YOYAS qui propose le programme pour aller champ à Khombole. Les autres programmes ne sont que la valorisation et l'acceptation de l'identité du Sénégal. Je pense que nos mamans et nos parents ne vont jamais voter cette liste. Nous comprenons que ça juste ci xale c'est que du dëkk bi parce que xel ñu bëri nañ torop mënoo koy te dañuy ñaan tamit pour xam ni li suñu histoire am si yow ñun tamit loolu lañ am si yow waaye tamit ñu dala la sa xel te bu ñu jëlee candidature bi ñu ngi la ci xalaat parce que yaa ñu dugal si politique dañ doon nekk di cas chaque jour suñu salon nekk un éternel ñu dem li ñuy classe di classe ba gis tey moo tax lépp lu ñuy def même démarche bi la ñuy jël démarche bi njëkk a def mooy tudd bind suñu programme dañoo tudd bind suñu programme
mu nekk programme bu inclusif boole si ñun suñu équipe bi ñu àndal boole ci xalaat Khombole waaye impliqué ci Khombole sur la voie rapide et sûre vers le développement. lii leen ma yokk ci olof Khombole ci yoonu yokk léegi nag président yaa ngi nii ñu ngi présenté ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci Yewwi Askan Wi ñu commencé ko ci coordonnateur Yewwi Askan Wi mu nekk monsieur Sow Cheikh suñu coordonnateur Pastef buñ la ko présenté yaa ngi ko gën a xam mais comme li moom dafay nag dañ koy wax rek ñu mooy Ibi Toogal Xëy nekk Ibi Diagne Ibi Anaga keneen ci gis kat mooy Ibi Toogal waa PC Juri di ko des nekk waa Taxawu Sénégal mu nekk Pape Mbaye Dieng dañoo bëgg Khombole tey le 23 commune bi nga xam ne Yewwi Askan Wi moo ko gagné Khombole nekk ñu jàkkaarloo ñu ko wax lay Fatick Gaaw Khombole asalaamaaleykum ñu ngi leen di gërëm ci porte bi donte waxtu yi xaw na naaje ñeneen ñi ni teew ñëw teeru ci seen frère seen sœur seen doom damay wax ni campagne bi xaw naa xat parce que Sénégal 558 communes moo fi nekk ak 46 départements te commune bu ne nag commune bu ñu am candidat rek dégg na Ousmane Sonko teg campagne comme te loolu mënul nekk tey jii ci jamono bii ñuy wax su ma toppoon su ma àndoon ak leaderu coalition bi parce que dañu waxante ni leader yi am na circuit bu ñuy def su ma àndoon ak ñoom fi mu ne nii maa ngi woon diggante Daara Jolof ak Louga ak Ndar bàyyi leen ñoom ñu dem ca bërëb yooyu donte dañ ma fa mere trop mais nag mënumaa ñàkk même su dee benn waxtu mënumaa ñàkk ñëw fii ci Khombole léeg-léeg ñu andi tey Khombole nag jarul ma ci wax lu bëri ndax marché bi ñu taxaw di wax rek sama maam ñaar ñooy sama yal na ko yàlla yërëm kii la amoon place am di jaay saa yu nekk daan naa ñëw fii ci marché bi di ko jàppale kii ni taxaw nii defe naa wax naa ko fi waxaat ko fi bu ma daan jógee Casamance ñëw vacances yi fii lañ doon garage wuti bi fii la newoon fii laa doon dawale wuti lii sama tonton bi dugg kon place bi ñu taxaw mu continuer ba fële ci kanam suñu kër dafay fekk kon gën naa ni kenn ëppale ma ci Khombole nag dama jàpp ni am na gannaaw suñu maam Mamadou Dia tey Khombole yàlla may na ko mu am doom boo xam ne bu ñuy lim ñu war a jiite Sénégal boole nañ ko ci kenn lim ñaar ko kon dafa def nag Khombole bi ma sama waa kër Baye jàppale ba ñëpp gis ko dafa jot Khombole gëstu doomam ndax it ñëw nañ ci élection législative lañ ci amoon bëriwut ñu daldi si ci élection présidentielle ñu tane tuuti waaye troisième la ñu woon ci juróomi candidat ñu jàpp ne nag dafa jot li may wax nii am na ko wax léegi nekk ko Gambie
waaye waxuma tukku bandu ndax bu doon dama di doomu Khombole ba pare mataluma sàrt yi wut ci ko war a jiitu réew ci xalaat ci xam-xam ci programme ak ci bëgg réew mi bu boobaa waa Khombole waruñu maa jàppale waaye bu dul loolu dafa daje ci ñun boole koog ñu bokk ci Khombole ñu ngi yeneen dëkk di jàppale ñu ko raw lañu Khombole war a jàppale gëm naa ni tey ñu nekk Sénégal war a samp ndënd 2024 amul ci ku jege Khombole ba jege ma man nii Ousmane Sonko élection locale la ñu nekk nit ñi dañuy ñëw wax ne lii élection locale la du élection présidentielle ku bëgg a woteel Sonko da nga téye sa carte ba présidentielle waaye élection locale mbirum localité la ay doomu Khombole ñooy xëccoo mairie kon mën ngeen woteel keneen ku dul candidat Ousmane Sonko loolu waxu Dakar ku gëm ni mën nga yóbbu Ousmane Sonko 2024 pale te yéenewoo ko sa carte 2022 da ngay nax sa bopp ndax élection locale bi mooy premier tour élection 2024 ñu ci génnee Macky Sall gagné ndax doo ngeen ci Macky Sall candidat Macky Sall ak li ngeen jóge ci bërëb li ngeen jóge ci fenn li ngeen jóge ci waase ak ñun ci am ci xaalis di ko ci fekk xam ngeen ni bu ngeen ko woteelee Macky Sall ngeen woteel bu ngeen ko woteelee Macky Sall ngeen woteel bu des nag nii Macky Sall dañ ko jox réew ñu wéer ko lu mat 10 ans ñu nekk ci nguur ñu ne kon dafa jot ñaari at moo des pour ñu jëlee ko fi mu am lu ñu xew mois de mars ngeen duma ko ba tey jii dafa sikk la ca des mooy duma ko mën a am duma ko mën a février 2024 élection locale yi ñu war a fexe ba Macky Sall wàcc bu ëpp ci commune bu boobaa Macky Sall dootul sañ taxaw di wax 3e mandat waaye bu ñu tàggee ba Macky Sall gën waxuma la 3e mandat waaye 10e mandat sax dina ko laaj ba tax nag ñoom dañoo am seen stratégie mooy lan mooy su ñu ñëwee ci gox su ñu ñëwee ci commune ñu fexe ba commune ba ñu présenté fa ñaar wala waaye ñetti candidat yi wala ñaari candidat yi ñoom ñëpp candidat Macky Sall la bu ñu ñëwee dañ naan Macky Sall daf maa trahir man la ñu waroon a investir sur këram loolu tubaab wax victimiser mooy fexe ba yéen tënk ba leen ñu ne ah kon nañ ko jàppale waaye damay wax waa Khombole bu leer ku bëgg a jàppale Ousmane Sonko yéene ko mu egg 2024 pare benn candidat nga mën a woteel mooy candidat wu Yewwi Askan Wi leneen li ñu def nag xamal ni yaa ngay doolal Macky Sall kon loolu mooy woon bataaxal bi loolu mooy woon message bi waaye di leen gërëm di leen sant ci yéen laa jeunesse de Khombole Khombole bi kenn ëpp réew mi waaye Macky Sall bu ñu demee ba am ne kenn moo ma tere dalaw bu Ousmane Sonko il faut que faagaagal ko
man lu Macky Sall def yëpp dara nekk ci nekk te loolu laa sant ci faagaagal Ousmane Sonko Macky Sall jaaxaluma de Macky Sall jaaxaluma Macky Sall mu ngi def li ma dëkk parce que man xam naa ni Macky Sall du ma moromam xam ngeen tubaab bi daan jël ay esclave jox ko si boppam esclave yooyu ñoo ko def ci mooy yeneen esclave yi loolu la ñuy wax l'esclave de service loolu moo am ba suñu jamono bi mooy dañ fekk ñoo xam ne ay mbokk lañu ñoo xam ne seeni maam doon ànd maamu kii doon dawalal maamu kër ñu doon bokk di nekk ci benn bool waaye suñ bopp ne ñu jàpp Ousmane Sonko ci fonction bi ñaari doomu Khombole yoo xam ne jox nañ leen cër utiliser leen pour ñu xeex doomu Khombole ñooñu ngeen di wax ne waa Khombole da ngeen leen jox Khombole est-ce que loolu jaadu ñu gërëm waa Khombole yëpp ndax gis nañu taxawaay bi Khombole dafa yàgg am ay doom yoo xam ne dignité lañ leen xam ne Mamadou Dia suñu woon dignité li ko dal du ko dal Mamadou Dia moo tax li ñu waroon def Khombole yëpp ñu jëlee ko fi yóbbu ko ci yeneen dëkk yéen a ma gën a xam li may wax kon tey dafa jot Khombole jotaat boppam jaar ci doomu Khombole bi bii jàpp naa ni yàlla boole nañu ci kaw doomu Khombole bi ndax man du ma trahir du ma fen du ma wóor doomu bi ci xarit ci Le meilleur candidat, le meilleur candidat.